xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy tàmbalee ci conseil des ministres bi amoon le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii de daan nay àddu wax ci wàllum patriotisme économique ci patriotisme économique boobee moom le président nag daal mi ngi sàkku ñu daal di booster ceeb bi nga xam ni moom la ñu wax le riz local maanaam ceeb bi ñuy bàyyee ci réew mi. moom jiitum réew bu Sénégal ci conseil des ministres bi ñu doon amal mercredi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na sàkku ci gouvernement bi ñu daal di amal ab stratégie maanaam daal amal ay pexe ñoom gouvernement bi ay pexe yu am solo lool ngir nag daal di valoriser ceeb bi nga xam ni moom la ñu béyee ci réew mi nee na loolu daal buñ ko defee lu am solo lay doon lool waaye mi ngi incité ba tey nag daal ci réguler li nga xam ne moo di prix yi ñu fexe ba réguler ko waaye tamit daal di fexe tamit ba li nga xam ne moo di réew mi ñu am autosuffisance ci wàllum ceeb. ndax nee na loolu yi ko dina accélérer conquête bi ñu jëmoon ci wàllum souveraineté alimentaire maanaam bu ñu amee ceeb bu doy boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp di ko lekkee ci réew mi loolu dina tax ñu moom ci suñu bopp ci wàllu dundin moom chef d'état bi daal daan nay souligner am solo goo xam ne ceeb boobu yi am na ko solo wala sax daal aménagement hydro-agricole ak améliorer les rendements tout en soutenant les riziculteurs ci ab fourniture d'intrants et de matériel adapté. loolu yi la di xamle le premier ministre Ousmane Sonko nee na nañ ko may à partir de tey mu dallu à partir de 6 novembre bii daal tey démb ca conseil des ministres bi xamle na ni moom day dallu ñu waajal le 8 dox jëm ca bis ba. dox jëm ci le 8 muy bis bi nga xam ni moom le premier ministre Ousmane Sonko woote ca Dakar stade Léopold Sédar Senghor ngir daal fay daje amal ab waxtaan bu am solo boo xam ne war na ko amal militant bi ak ñi nga xam ne ñoo di partisans yu parti bi di Pastef. mbirum Moustapha Diop Tabaski Ngom lu bees tàq daan na ci am Seneweb mi joxe xibaar bi day semaine bi ñu génn mi nga xam ne ni ancien ministre bii di Moustapha Diop convoqué nañ ko jeudi le juge d'instruction du pôle judiciaire financier PGF moom moo ko daal di convoqué ngir ab comparution bu njëkk ci mbirum Tabaski Ngom mais rendez-vous bi daal nuruwul rendez-vous bu nar a neex ci Moustapha Diop bu ñu sukkandikoo ci Les Échos ñi nga xam leen nag daal Moustapha Diop mii bu moytuwul dinañ jël yeneen charge teg ko ci ndoddam maanaam yeneen inculpation yu bees te loolu yi dara waralu ko nag lu dul ay mbir yoo xam ne dañ ko cee waroon a topp te ba mbir may xew nekkagul woon ministre ñu jàpp ne kon mën nañ ko cee topp loolu yi lu bees la ñu jàpp ne kon loolu yi daal bu moytuwul dinañ dal ci kaw Moustapha Diop mi nga xam ne place woon nañ ko en garde à vue wala sous mandat de dépôt ci mois de mai bi ñu génn moom mi nag ñi ngi koy toppee détournement des deniers publics blanchiment des capitaux complicité SSF corruption prise illégale d'intérêt faux usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque détournement des deniers publics blanchiment des capitaux et complicité de ses chefs mbirum capitaine Dièye major Kandji ñoom ñaar ñi daan nañuy dem rejoindre ji APR Pape Malick Ndour def ab annonce ne ñeneen dinañ ñëwaat ginnaaw réellement bi am ci diggante capitaine Mamadou Dièye APR Pape Malick Ndour daan nay accueillir ki nga xam ne moo di major Kandji te it ci loolu yi Pape Malick xamle na ni du yem ci ñooñu rek ndax jàpp na ni daal ñeneen dinañ ñëwaat yeneen surprise dina amaat ci ñoo xam ne dinañ ñëw kon fekk ji ñi nga xam ne ñoo di waa APR. Thierno Alassane Sall di d'accordul ci ñaari manifestation wala ñaari xew-xew politique yi nar a am le 8 moom nee na Ousmane daal li mu woote dara taxul mu woote ko lu dul wan Diomaye ni ko maa tegi doole ji ba tey moo tax mu ne xale yi ñëw leen ñu daje waxtaan waaye nag bu dee daa am lu mu bëgg a wax rek am na fu mu ko mën a waxee. waaye tamit ba tey moom Thierno mi nga xam ne daal ni Ousmane mii bu dee lu mu bëgg a wax la am na ay médias yu mu ko mën a waxee mën na ko waxee ci conseil des ministres ak leneen ak leneen waaye wan Diomaye ni ko maye doole ji ba tey moo tax mu woote loolu moom Thierno ba tey nag nee na àndul ci ñaxtu national bi ci date biñ ko jàpp ndax daal jàpp na ni politique moom moo xam muy opposition wala pouvoir bu ñeen jàppee benn date jàppal beneen date ndax loolu yi mën na indi conflit yu ci mel moo tax Thierno moom mu war a ni d'accord benn yoon ci boobu la mbir. ca Kaolack ak gone gooy atam toll ci fukk ak juróom la ñuy violé ca Kaolack ab chauffeur bu am juróom fukki at ak benn moo violé xale bu am atam toll ci fukk ak juróom ba pare doon ko vidéo xale ba jaaree ci ëmb sûreté urbaine commissariat central de Kaolack commandement wu commissaire divisionnaire Souleymane Ba daal nañu jàpp mardi 4 novembre ab chauffeur bu yor turu M Sow ñu koy giñ viol sur mineur ba pare mu ëmbal xale ba moom suspect bi ay atam ci juróom fukk ak benn la toll mu dëkk ca Ndar gu ndaw daal nañu ko placé en garde à vue ñu koy soupçonné lu ñuy wax agression sexuelle sur la jeune FN âgée de 15 ans victime bi nag jamono ji ëmb na ëmb bu toll ci juróomi weer ndax mbir maa nga xew ci jamonoy tabaski
waaye moom mi def jëf ji nag daal am na lum ci nangu am na lum ci weddi ci yàlla. Victime d'un accident Reug Reug moom mi nga xam ni am mbër la waaye tamit nekk champion du monde du one championship moom Reug Reug mii ab accident bu metti moo ko dal ca Émirats arabes unis maanaam ca Arabie Saoudite la ko mbir ma dalee moom champion du monde bii du MMA poids lourd Reug Reug Omar Kane du mën a défendre ceinture bii nga xam ne wala titre bi nga xam ne mooy titre champion du monde ak Russe bi Anatoly Saladiki ñu naan ko Malayxin combat ba waroon a am ci 173 waroon a am ca Tokyo le 16 novembre loolu yi nag daal du mujjee am ca Ariake Arena la waroon a amee ca Tokyo maanaam ca Japon kon loolu du mujjee am One Championship ñoo publié boobu la information di xam ne ni Sénégalais bi ay atam toll ci 33 ans dafa nekk nag impliqué ci ab accident de voiture bu garaaw lool ci Émirats arabes unis ñu xam ne nag daal blessure yeeg yooyu moom ba tey waxagul fu mu toll waaye nag mbir ma jàpp nañ ni métti na lool loolu yi lañ daal di xamle. Président fédération de lutte ab candidat bu YSD daan nañ koy dévoiler dimanche ci Pikine li nga xam ne moo di course bi nga xam ne kon mi ngi am jamono ji di xëccoo kan moo war a jiite fédération sénégalaise de lutte daan nañ koy lancer ay prétendants yu bari tamit daan nañ koy am ñu annoncé seen intention ngir nag daal di jël boobu les postes Bira Sène daal dimanche woote na bu 11h jotee dimanche 9 novembre fële ca Pikine ci ab complexe bu nekk ca Pikine daal woo na ñi nga xam ne nag ñuy yëngu ci wàllum làmb ngir waxtaan ak ñoom moom Bira Sène mi ñu jàpp ni li mu bëgg moo ñu daal di koy dénk kuréel googee mu daal di koy jiite bu ko defee mu daal di nekk nag président bu fédération bi kon maanaam mu daal di jiite fédération boobee nga xam ne mooy fédération de lutte bu Sénégal bii moom Bira Sène daal loolu la bëgg. Mamy Cobra de ay kàddu la yëkkati teg ko ci kaw Macky Sall moom daal nee na Macky Sall da doon sàcc xaalis ba pare di ko financé ay caga ginnaaw ba daal dina ci dellusiwaat ba mu set wicc ndax Mamy nee na mi ngi jégalu waa APR ak sympathisants yeeg militants yeeg képp ku jege Macky Sall nee na daal bu dee kàddu yi ma yëkkati dali na offensé maa ngi leen di baal wax dama doon wax rek lu ma metti sama xol waaye nekkul woon ngir vexé kenn kon nag maa ngi jégalu bu baax a baax ginnaaw kàddu yi Mamy Cobra yëkkati daal moom loolu yi la ci Mamy Cobra teg xam ne nen daal ba mu koy wax du woon pour vexé kenn du woon pour offensé kenn waaye daal daa yëkkati woon ay kàddoom rek waxu ci ginnaaw ba tamit mi ngi jégalu. football day liste bi Pape Thiaw war a génnee lu yees nar na ci am de Mamadou Sarr ak Ibrahima Mbaye Sénégalais yëpp di leen xaar buñ sukkandikoo ci RMC Sport ñi nga xam ne ni ñoom ñaar ñi Pape woon na leen dinañ bokk ca liste ba mu nekk nag Sénégalais bii di football ca Paris di Ibrahima Mbaye ay atam ci fukk juróom-ñaar la toll Mamadou Sarr ay atam toll ci ñaar fukk ñoom ñaar ñii di ay Sénégalais yu xarañ loolu ci pomi Sénégalais yëpp tamit doon leen xaar ci équipe bi nee nañ Pape Thiaw woon na leen. wan nañ ginnaaw France tànn nañ Sénégal dinañ bokk ci liste bi jërëjëf.